مفاتيح البسر والأمن والجنة بالصلاة وتسليم على jërëjëf dellusiwaat nañu tey ci jataay bi suñu beneen numéro tey ji nag suñu yaay booy ji nga xam ne moom lañ jàkkaar lool di madame Dieng Thiam di bokk nag ci bureau bi di présidente bokk nag ci restauration jiite ko bokk ci commission boo xam ne bu am solo ci wàllu organisation ci wàllu soxna yi tey ji moom mooy ki nga xam ni moom moo ko fi teewal présenté leen tey ci kaddu gu nekk moom nag la ñu dalal tey ci Aska TV ak ki nga xam ne moom mooy Bichri TV suñu yaay madame Dieng Thiam ñi ngi lay siyaare bu baax a baax di la dalal di la bàyyi nga nuyu mbokk téléspectateurs yi bu ñu dellusiwaatee ñu wax ànd ak yow ci jotaay bi naka ngeen waajalee mawlud gi naka ngeen waajalee gàmm gi ca daayira Matlabul Fawzayni yaakaar na nag ku wax gàmm ku wax tertu gan ñi ku wax loolu wax bernde wax jigéen ci bërëb ci wàccaay lu mu ci mën di doon suñu yaay booy ñu bàyyi la kàddu gi nag nga nuyoog mbokki téléspectateurs yi nga xam ne lay seetaan. a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi nuyu kullu kuy jullit di siyaare ñëpp ci bisu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi di nuyoo ci turu Aska TV di sant yàlla ak yonent bi di sant Serigne Touba di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di leen xamal ne am nañ tey bis bu sedd sunu xol bis bu seddati sunu xol bisu fierté bu neexati tubaarkàlla macha allah. bis bu toll ne bisu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ne jullit amul bis bu toll ne moom jullit amul bis bu ko mag kon ñu ngi sant ñu ngi gërëm de baalu àq ñëpp tey ñaan yàlla ñëpp baal nu àq tubaarkàlla macha allah bismillah. naka ngeen waajee guddi gi tey ci organisation bi. waaw guddi gi de bu dee ci guddi gi fi mu nekk nii ñu ngi dëgmal cérémonie bi bu cérémonie bi pare ci kanam tuuti ñu defar bernde yi nga xamante ne bi ñu ngi commencé ay 21h. jëm 22h buñ paree ay 1h ñu dugg ci biir tente bi commencé barsan bi tubaarkàlla laaw la cat macha allah ba 5h de matin rek ba 6h ba nuy julli incha allah. naka ngeen ko organiser moment bi naka ngeen organiser woo jamono jii nii waajal guddi gi yéen soxna yi commission yi nga xam ne moom ngeen di ànd ci organisation bi tolluwaay bi ak taxawaay bi naka ngeen ko lijjantee ba mu egsi tey jii ci guddi gi nekk la loo xam ne ay jataay la ay réunion la laaj ak naka nga ci soññaat soxna yi. waaw ñuy dellu si waat rek sëriñ bi di sant yàlla ak yeneen bi di sant Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom bis bi moom day bis bu yàgg ci njaañ bis boo xamante ne bii boso boo ñu ne la cosaanul njaañ la ndax jamono yeen ko sosee sunu maam Njaga Fatim di fi ñëw ba mu fi bàyyi ko ba léegi mi ngi fi bàyyi ay njabootam waaye tubaarkàlla laaw la cat macha allah sëriñ Mbay Jaañ maami sëriñ Mor Jaañ moom xaadimul xadim nekk fii daan fi def guddi gàmm googu mag ñi ko daan fekkee bari na fi ñoo xamante ne ti seeni sët sax tey ñoo fi nekk ak seeni doom yu mag lool tubaarkàlla laaw la cat macha allah ba ñu demee ci lool di ci dem ak sëñ Mbay Jaañ bi yàlla def mu ñibbi àjjana bàyyi fi ay njabootam ñu nekk ci kër gi bàyyi fi imam bi sëñ Njaga Jaañ imaamu Raatim bàyyi fi sëñ Amar Jaañ mi nga xam ne mooy sunu sëriñ mooy sunu wasila ibnu sëriñ Mbay Jaañ waajuru sëriñ Mor mu continuer guddi gàmm googu ñuy doxal gàmm gi di ko doxal gàmm gi ba sa borom yàlla dogal xaadimul xadim def Serigne Mor Diagne moom xaadimul xadim jóge ca daara yi mu doon jàng di daara yi maamam sëñ Modou Diagne Issa ñibbi si waat fii ci Njaañ ba ak ñu ne nañ yokk gàmm gi ñu taxawal fi daayira Matlabul Fawzayni daayira boobu nag depuis bi ñu ko sosee ba léegi bi fi Serigne Mor ñëwee ci sëñ Saliou Mbacke lañ dem moo ñu jox turu daayira bi daayira Matlabul Fawzayni waaye kaar laaw la cat macha allah bis bañ ko commencé woon ba léegi day gën a yokk waaye dara leetu ci ginnaaw taxawaay bi dañoo def bureau bi ñi ci bokk ñëpp mën naa leen a lim ndax man maa ngi ci bureau bi waaye day gën a yàggal te temps bi du ko jël du ci xaj waaye boobaak léegi dañuy def par mardi talaata bu nekk dinañ am daayira buñ tasee ci daayira bi jigéen ñi indi li ñu am góor ñi indi li ñu am ñu def ci suñu kees waaye boo xoolee Njaañ léegi
ak fa Njaañ toll woon nga xam ne tubaarkàlla maam Njaga Fatim def na fi dara njaboot gi ma fa bàyyi na leen lu am solo te ñu téye ko lool saytu ko lool te dara yàquwu fi waaye daayira Matlabul Fawzayni tamit ñi ngi leen di gërëm ci suufu Njaañ ndax tubaarkàlla macha allah liggéey bi ñuy liggéey dara yàquwu ci boo demee ci armeel yi ci sunu penku ba taxaw xool la fa daayira Matlabul Fawzayni def at mu nekk dinañ ko bay daaw ak daaw ju dem nañ ba àgg ci di lay de armeel yi bari na kilifa yu taxaw fi ne lay armeel Njaañ lañ ko mës a gisee te daayira Matlabul Fawzayni moo ko fi def tey ñuy dem di dem ba tey jii taxawal nañ fi terrain boo xamante ne bii kër maam Njaga Fatim Diagne lañ ko tuddee daayira Matlabul Fawzayni moo ko jënd fas ko yéene def résidence ñi ngi déglu kilifa yi lu kilifa yi wax rek ñu fekk si leen ci loolu ba résidence bi taxaw ci kàttanu yàlla ak yonent bi barke maam Njaga Fatim loolu nag ñu ciy sant yàlla di sant yonent bi di sant waajur di fi bàyyi woon tey sant sëñ Mbaye Diagne suñu maam ju baax ja ndax lim fi bàyyi woon tey tubaarkàlla laaw la cet macha allah dara yàquwu ci télé laa toog di wax nit ñi di ma déglu te ñeneen dinañ ko déglu ñu dul ñuy taxaw fi di ma fi fekke waaye Njaañ tey taal foo fi gis fu taal tàkke rek ci gélitu sëñ Mbaye Diagne la ñu xembee taalal la billaahi wallaahi bisu gàmm laa taxaw ak foo fi taxaw sëñ Mbaye Diagne rek njabootu sëñ Mbaye Diagne fi nekk ak ñam ko bokkal ak i mbokkam kon yaakaar nañ ne Njaañ daal askanu kër maam Njaga Fatim de ameelatuñu leen lenn loo xamante ni lii daal xamuñu luñ leen di ñukkale xanaa di ñaan ñi fi yàlla bàyyi yàlla nañ fi yàgg te yàgg fi ci sunu kanam taxawaay bi yàgg man gi yokku ci kàttanu yàlla ak yonente bi barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daayira Matlabul Fawzayni nag mi ngi doxee ci dëkk bi noo xamante ne bii yëngu boo gis ci dëkk bi rek ak yëngu bu mu manti doon daayira Matlabul Fawzayni loxo ma ngi ci biir suñ ko waxee nit ñi di ko dégg ak suñ ko waxul ñun ñi di ko dégg yëngu boo fi gis muy yëngu bu rëy muy yëngu bu ndaw daayira Matlabul Fawzayni loxo mi ngi ci biir ñu ciy sant nag sunu jëwrin sunu wasila sunu xaritu ñëpp soppeem ñëpp muy Serigne Mor Diagne moom Xaadimul Xaddim ak mboolem ñi mu bokkal askanu kër maam Njaga Fatim nag ndax am nañ commission scientifique boo xamante ne bii mën naa ne la ñëpp ay rakkam lañu mi ngi ànd ak sëñ Morum sëñ Njaga Diagne mi ngi ànd ak sëñ Afe Diagne mi ngi ànd ak sëñ Njagam sëñ Amar mi ngi ànd ak maam Mbayum sëñ Mor Côte d'Ivoire mi ngi ànd ak ñëpp daal tubaarkàlla laaw la cat macha allah dara ñaawul dara yàquwul Diagne yal na leen yàlla sàmm te sàmm nu ci barke yàlla ak yonent bi barke alxuraanal karim. lan ngay tàggoo sa kàddu yu mujj. waaw sama kàddu yu mujj may sant ñëpp rek di gërëm ñëpp di beral sant ngërëm nag jigéenu Njaañ ak jigéen ñi wër Njaañ ndax laaw la cat macha allah dañuy wax ne feccum liir bu neexee yaay jaa jàpp ca mbagg ya waaye kenn rawu leen ci daayira bi soxna yi ñu am pësteef lañu ñu takku lañu ñu ànd ak discipline lañu ñu ànd ak yar ñoo xamante ne bii tubaarkàlla kenn ku ne fa nga teg sa tànk boo ñëwee danga naan xamul dara te ci ndigal rek la ñuy wéy ñëpp ci ndigal la ñuy wéy xam naa ni bu nu gàmmoo suba ba bis bi dellu si ñu commencé waat samp sa gàmmu déwén kenn du toog kenn du noppalu ku am sa dërëm danga ko indi ku am sa xam-xam danga ko indi ku am sa doole danga ko indi lépp nag ngir yàlla ak askanu maam Njaga Fatim waaye lépp ngir yàlla ak Serigne Mor Diagne moom Xaadimul Xaddim kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant sama doom yu góor yi taxaw waa Star TV maa ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla na leen yàlla àggale fa ngeen bëgg a àgg yéen a ko xam yàlla na ko yàlla àggale sëñ bi naka tur bi sëñ Abdou Akim ñi ngi lay sant te di la ziar di ñaan yàlla yàlla na taxawaay bi yàgg te man gi yokku di jéggulu nag ñëpp nag lu ci jub rek ci yàlla la lu ci dëng ci man mi la waaye su ma sañoon léppay jub léppay leer maa ngi sant yàlla ak yonent bi di leen sant di leen gërëm maa ngi ànd ak soxna Ngone Tall soxna monsieur le maire dëkk fii ci Njaañ moom tamit sama génération la sama àndandoo la ñun suñ équipe yëpp suñ classe ñii la ñun ñi ñoo fi taxawaay ñun ñëpp fi nekk te tubaarkàlla yàlla déggale nañu daal déggoo nañu déggale nañu déggoog waa dëkk bi bépp nag kon ñu ngi ciy sant ñëpp di ci sant waa dëkk bi bépp te di leen ñaanal lu nu fi jëlee daal yàlla nañ ci tase ngërëmul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tan bokk ko bépp jullit ci kàttanu yàlla ak yonent bi barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke borom Touba. jërëjëf sunu yaay madame Dieng Thiam wax dëgg yàlla leer na
ci présentation bi ak tamit ci leeral gi ci gëstu bi ak tamit gi nga xam ne moom la ñu nekk waxtu yi moo ñu xocc te gaa yaa ngi bëgg a dem ci cérémonie ba ndax ña ngi ñuy déclaré ni foofu ma ngay démarré moo tax fi mu toll nii fi la ñuy yemani suñu kàddu rek di la gërëm bu baax a baax a baax di la ñaanal yàlla suñu borom li ngeen xam ne moom ngeen di sumb ànd ko soxla yëpp suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mu ngoog wéy leen di ànd ak Aska TV ak Bichri mi ngi noonu nag spécial guddi mawlud gi noonu la ñuy ànd ak yéen daal leen di jox di deje ci kanam tuuti ndax nag cérémonie ba lañ bëgg a dem te buñ fa demee dañu duggaat ci biir xam ngeen ni bis bi mi ngi door a door dañoo nekkoon ci doortal gi rek gannaaw ba ñu xëyee ci bëccëg gi ba léegi di ànd liggéey bu sell bi ba ñu egsi fii tey cérémonie officielle moom moo ci des rek ñu fas yéene cee ànd ak suñu naataango yi ànd leen wéy leen Aska TV nes tut ñu dugg ci cérémonie officielle bi ngeen gis nan moo xew ci Njaañ programme bi na lay tëddee